nguur gi jox nañ ko suukaru koor lu toll ci ñetti téeméeri milliards ak fanweer loolu nag moo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien koppar yile dina tax ba ñoom nguur gi mën a jënd sphère ministérielle yi nga xamante ni ñu ngi ca Diamniadio waaye tamit dugal ko ca pooru Ndayane wala lii di autoroute à péage Les Échos feelu ko di wax ni nguur gi jot na am lu toll ci ñetti téeméeri milliards ak fanweer ci diirub ñetti fan mu nekk mbir mu gën a rëy ci histoire lu jëm ci wàllum jënd ak njaay ci dëkk yi nga xamante ni ñoo wër Sénégal moom jëwriñ gi yor wàllum gafaga réew mi sax di Abdoulaye Daouda Diallo moo nekk ci xët mu njëkk L'As amal fa ab signe moom journal bi bind Abdoulaye Daouda Diallo mu ngi naatal lii di gafaga réew mi bisu korité nara tombe bis bi nga xamante ni ci la liggéeykat yi di wax seen ay jafe-jafe loolu nag journal bés bi moo ko bind mu mel ni lii di korité bi dafa nar a nëbbu fête boobu nar a am ci bisu 1er mai ba tax na moom njiitu réew mi ñetti fan ci weerum mai lay dalal ñii di syndicat yi lu jëm ci wàllum élection palum député yi Benno dafa mel ni parrainage bi la daal di def ab ndëgg sërëx ci lu ni mel la L'Observateur di addu di wax ni élection yi fanweeri fan ak benn ci weerum sulet njiitu réew mi Macky Sall taxawal na xeex bi jëm ci élection yooyu tey jile sax nar na amal ab waxtaan bu rëy ca palais ba di dalal ay naataangoom Source A di addu ci wàllum politique ak député bii di Cheikh Abdou Bara Dolly moom nag dafa bëggoon dem Yewwi Askan Wi waaye waa PUR nanguwuñu ko ñoom waa PUR nag dañuy wax ni moom mi bokkoon ca bokk gis-gis dafa yëkkati woon ay kàddu yu ñàkk worma jëmale ko ci Serigne Moustapha Sy Karim Wade mooy doon sunu candidat ca atum 2024 moom dong du keneen loolu nag la waa parti démocratique sénégalais xamle le vrai journal moo ko bind moom Karim Wade sax moo nekk ca xëdma yëkkati loxo bi ak ca kaw Libération ñëw ci xew-xew jamono ak xale bu ndaw bi nga xamante ni moom la ñu faatoon fële ca Bargny Géej ki ko faat nag xam nañ tur bi Mëmma lañ koy woowee moom nag mu ngi toll ci fukki at ak juróom-ñaar tudd Mamadou Ba ñu koy woowee Mëmma moom nag ab tailleur la moo faat gone gii di Anta Ndiaye ci kanamu ku ñuy woowee Téembuub ndax moom Mëmma dafa bëggoon gis kii di Téembuub pour waxtaan ak moom lu jëm ci wàllum cousinam bii di Maguette moom mi nga xamante ni dafa bëggoon sax bàyyi Mëmma daal di dakkal ngoroyoo bi nga xamante ni amaloon nañ ko bu ngeen si bëggee am ay xibaar yu leer jënd leen journal bii di Libération Sadio Mané tolloon nag kii di Drogba li ñu dugal ci ay bii yu jëm ci Ligue des Champions loolu nag journal Record moo ñu ko xamle stade di àddu ci lu ñu mel di wax ni Sadio Mané ak ñii di waa Liverpool jege nañu lool lii di final bi ba tax na moom fukk ak ñeenteelu bii yi nga xamante ni dugal na ko ci Ligue des Champions moom Sadio Mané tey jile tolloon nag kii di Drogba dañ koy jeexaleeg sunu làmb dox ci ay tànk kii di Tyson ak Eumeu Sène dafa mel ni loolu mooy mbëbëtu kii di Ama Baldé ñu yendoog jàmm